nangu seeni alal di ceddu defarug sëñ Tuubaa na may xewle xasida wa kaan xaqan lay xoole sëñ ma paate amal damay xoolal nangam lay xoolal nangam ku bëgg ko wax ci leen da nga koy seeti ku sëñ Tuubaa tudd ma tudd la ku mu tudd amu ci yow soxla ba ma ca waxee am koy wax ma ne ko leneen la ma xamaa raw loolu te moo ko waxoon tey ji nga tapp say nopp amee bor sëñ Tuubaa fayal la ko di sàcc sëñ Tuubaa dimbale la ko gën a ñaaw fop ñi ñëwoon ci sëñ Tuubaa ñëpp maasi wuñu jag maasi wuñu baax fakam zalimin wal wasra an qad zahru falamma ataka sara adlan bila wasar ku sëñ Tuubaa dañ ci yow koo tane amut dëgg la ay bandiir sëñ Tuubaa defar na leen defar ñu ni tooñ defar ñoom ca démb duñ yan kenn du leen yónni mu defar leen ba tey ñuy toog ci kaw toog suuf nit ñi nañ am ngor te xam ne sëñ Tuubaa kenn toppiwu fi kenn juddub démb bi sëñ Tuubaa ñëwagut ay sanjaan ak rang-rang ak dagga fi nekk jenn caaye mag da ko daan bëgg mu tëla ku mën a santaane tool tey sëñ Tuubaa nañ bàyyi adduna neex nga naan bu sëñ Tuubaa ñëwutoon bu sëñ Tuubaa ñëwutoon maam yi ñëpp a yées amuñu doole jun mën a liggéey amuñu xam-xam seeni xol baaxul sëñ Tuubaa fi dindi loolu nekkiwuñ fi nag diwa diw jur loolu taxunoo jóg nañ amee possibilité valable ci wakaanaa xan ak sindi di sëñ Tuubaa def ko lañ amee sañ-sañ ci mag mu ne mbooloo mii ngeen jàkkaarloo itam di sëti mag ña àndoon ak Seexul Xadim tënku ci kuréel gu ñuy wax daaira Tuuba li abdil muridin comme noonu ko sëriñ Mbàkke leerale rek waaye ñu xam ne it suñu jataay bi bu ngeen ko gisee xam ne yoonu murit ñoo fi daje waaye seen yitte jëpp mooy seen maam yu tedd ya àndoon ak Seexul Xadim te am jëmm joo xam ne lu mu am micro ko may mu dem bay dendale suñ maam yi ak yeneeni kaddu yoo xam ne suñuy teggin may ñuy jar ci ñu bëgg a jël suñu kaddu nag ñun mbooloo mépp xam ne képp ku man di doon du ngóor soosu mesere rek xaw ma nu mu tuddati waa jooju mesere ñu xam ne loolu mu wax ci ay maamam rek la ko la am waaye amu ci suñuy maam ndax sëñ Tuubaa anta kenn ku bon sëñ Tuubaa defarul wuyu sëñ Tuubaa defarul bandi sëñ Tuubaa defarul faq te moom am na loo xam ne seex sépp maase nañ di ko laaj mooy ki nga xam ne daa sàccu nag dugg ca kër sëriñ Tuubaa gi ci njaareem sëñ Tuubaa seexal ko mu génn ña ko doon dàq jébbalu ca moom gànna nag génn wax maami kan la ci mbooloo mi yëpp nag lu mat juróomi téeméeri seex ñi ngi dajaloo di xaar mu wax maami kan la maami kan ay sàcc bi ñu xam ne it ñi nga xam ne yéen a ngi ci télé yi di waxtaan jamono ju nekk ñi ngi gis ne yéen a ngi offensé mag ñi bu baax a baax ndax dañuy gis ngeen di nettali xista yoo xam ne diwa ngi jébbuloo barab sàngam gaynde sàngam te li ngeen di wax lépp dara du ci dëgg kon ñu xam ne mag ñi àndoon ak Serigne Touba ay góor lañ woon yu set wecc ba jaayante jafee lañ jaayante ak Serigne Touba te kenn ku nekk judd bu baax nga nekkoon ci jaamu yàlla nga nekkoon ci ragal yàlla nga nekkoon kenn ku nekk mën a sippi sa dara ji jooj ci kanamu Seexul Xadim kon nag koo xam ne sa maam daa amul judd bu rafet wala nga jàpp ne maam yi keneen daa amul judd bu rafet da ngay waxtaan ci sa maam waaye maam yi jàmbur yi ngeen di waxtaanee di ca wax ay safaan mën naa ñàkk di wax naan na Gana wax kan la sëñ Tuubaa kan moo doon sàcc loolu bu ko waxee yéen booba ba nga ko waxee lee kañ la ba nga ko waxee lee booba léegi am na ay fan yàgg nañ waxu ngeen ci bàyyi ba tey ngeen bëgg a sonal nit ñi naan nangam sàmbati ko xam nga ñii dañuy fontoo nit ñi yéen ñii naan yéen ay seeti seex yi li ngeen am seen maam lam am sëñ Tuubaa ko defal bu leen neexee mooy li am bu leen naqaree mooy li am loolu pour mu leer liñ am di seen maam lam am sëñ Tuubaa moo ko def bu leen neexee mooy li am bu leen naqaree ma la ñaata yoon la fi nit taxaw fii wax ci alxuraan ñaata yoon la nit taxaw fii wax ci lislaam lu juunu yéen ci seen biir am na ko taxaw daan ne sëñ Tuubaa moo bind yàlla ngeen taxaw la lànk ngeen dégg ko ngeen xam ne lii mu wax waru kaa wax ba noppi ngeen lànk ak yeneen yéen ci seen biir yéen seeti seex yi am na ñoo xam dañuy taxaw di wax loo xam moo gën a gaaw foofu li kii wax Gana wax te du ngeen ci wax gis nga réew mi ak parparoo moo ko yàq parparoo fii daal Sëñ Tuubaa fi nekk kum génn ci yow dara du ne ci yow dara tus yaa mën a yem mu leer jàppale wu ma Gana nag ndax yàlla def na man sax waxtaan du ma ko déglu waaw waaye damaa xam ne yéen a kappal max ba fii ngeen bëgg ka fa fakkastal tegu ngeen ko fenn lañ ko tegu ak fiir ak ñàkk a defaru képp mooy feeñ ci seeni wax ñii di wax nii loolu boobu bu ñu waxee lu rek ngay gis ñu am jafe-jafe lu nit génn fii wax ci alxuraan lu waxut ñoom ñii ku kon moo gënoon yell ci ñoom ñu génn porte plainte parce que ñoom ni cër bi ñu am diine leen ko may nit
attaqué na fi l'islam ci xeet bu ne ci julli ci alxuraan ci ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax nit wax na fi tax wax lu ko neex ci yéen ñi génnu ngeen yéen kon seen intérêt bopp rek leen ñor mais yéen yàlla yëkkatiwu leen yonent bi yëkkatiwu leen Sëñ Tuubaa yëkkatiwu leen ku metti nga nag yaa xam waaye yéen seex yi ak sëti seex yi li ngeen am lépp Sëñ Tuubaa leen ko jox la Sëñ Tuubaa def ci yéen bu ko rocci woon wallahi asi bu ngeen toogee ci kaw kenn du wàcc ñi yéen ñëpp ñi ñëpp a bokkandoo toog ak yéen ci kaw waaye su ngeen toogee ci kaw ñu toog ci suuf la ngeen am xam nga Sëñ Tuubaa dina ko jox loolu moom ak dëgg la donte nag ci biir wax ji léeg-léeg dañ ci gis loo xam ne nii ak njuumte la loolu moom d'accord waaye ñoom ñii ñoo kappal gaam ne ba mu agsi ba fii parce que ñoo ko doon woo ci seen màggal yi di ko woo ci seen cant yi sa ko ci am ak màggal woo ko mu ñëw taggal la sa maam waxtaanal sa maam bu fekkoon ay borom xam-xam képp lañ soxla yoon wi fees na dell ak i borom xam-xam docteur Abdoulaye Sané mas ngeen gis kenn ku ko woo ci màggal wala ak cant di ko ci waxtaan wax masala diine sax pour nga di ko ci laaj lu jafe la ah sëñ Mbàkke Abdourahmane sëñ Seexuna Mbàkke Abdou Wudoot ah ak ñeneen ay borom yi xam-xam yu fees dell ci yoon yi ne fi kenn ñoom ñii kenn musta cant ak cant di woote sa maam ba woo ci borom xam-xam yi pour ñu waxtaan parce que ñooñu xam ngeen ne xel bu ñëwee duñ fa waxtaane seen maam yàlla la ñuy wax ak yonent bi ñii ci caaxaan la gànn defu leen dara la leen defut Sëñ Tuubaa defar na ku ne ña fa dem ñëpp nag ba ñëpp bokkuñ jag waaw ku ci ne am maanaam ku ci ne daal ba nga ñëwee am la lu Sëñ Tuubaa teg sa loxo. benn waxtaanu kati murid lañ fi gis boo xam ne dañ ko woo jox ko oto 4x4 boo xam ne jar na daanaka 100 millions jox ko 30 xaw ma 50 millions takkal ko liquide cash jox ko te biñ ko koy jox ay boroomi xam-xami murid yi ñi ngi fi man bokkuma ci boroom xam-xam yi waaye Tuubaa googu ay boroomi xam-xami murid ñi ngi fi yoo xam ne sax duñu magee noonu mën nañoo jóg ndax borom xam-xam yi doon mag nag sax moom yëkkati leen te dul yomb waaye am na borom xam-xam yoo xam ne seeni at may na leen jóg dem am na ci nag ñoo xam ne seeni at may na leen jóg dem waaye seen raa moo leen ko dul may ndax Cheikh Ahmad Rifaay yi moom ngay gis noonu taxut koo mag ci jëmm waaye nag c'est Sëñ Tuubaa la kenn dox sa dox raa bi maanaam ci raa bi lañ koy xool. am na fu ñu ko sañ a woo am na fu ñu ko sañu te woo bala ñoo jot a egg ci moom dañuy jaar ci ñu bëri ñoo xam ne ay boroomi xam-xam lañu te mën nañoo wax sax loolu muy wax te ci waa kër maam maaram la ñu bokk waaye ñoom dañoo waroon a jàng ba noppi toog dinu waxal ñun ñi suñuy maam doonul seex waaye ñoom ñi nga xam ne seen maam a ngànkoon Sëñ Tuubaa ànd ak moom dañoo bàyyi terrain bi ak ay Samba Sura Bali ginnaaw ñoo ko def nag yow kay bi nga amee xam-xam boo mën a danga sante ci buñ tuddee sa maam waaw lu tax doo jël xam-xam boobu nga wax ko ci Sëñ Tuubaa ñooñ doon toog foofu kenn ku ci xamut lu mu wax amut ku ci nekk xam nga loo wax waaye nag Sénégal diine nit ku ñuul lañ yore ni damel daan toogee jaaxaan ñi di ko tagg ka tagg ay maamam diine ji noonu lañ ko bëgg a def maanaam dañoo ñëw daraay damel lañ bëgg a sol maanaam daal ku ci nekk daal da ngay woo say bokk ak say xarit ak say am di jàmm ak say soxna ak say mbuccaru ak ñëpp toog nga woo nit nag muy wax sa maama def lii sa maama def laa sa maama def lii sa maama def laa yoonu murit moom kenn dong lañ ci war a tudd kenn dong lañ ci war a tudd waaw koo xam ne moom lu ay am ci yoonu murit moo la ko may kenn dong la mooy Xaadimu Rasuul waaw ceex gii sax am na ci ñoo xam ne wax dëgg yàlla kenn ku ci nekk daal nee nga Sëñ Tuubaa la seexal mooy seexal sa maam waaye ñun xamuñu Sëñ Tuubaa ak di bind ay lijaase di joxe naan seex diw ak seex diw yooyu ci yeneen i tarixa lañ ko xam xamuñu ak Sëñ Tuubaa muy kaala nit ci digg penc ci ne maa la jiital jëwriñ daal la daan am donga bu mag jëwriñ moom daana ko am mooy donga bu mag doomi seex yi yëpp ay dongo yu mag lañ képp waaye nag wax dëgg yàlla
ah man de sama maam ci Sëriñ Tuubaa la jébbalu directement aslamtu nafsi ca moom la ko def de waaye nun de sunu ñaq la nii dundee waaye defal naa Sëriñ Tuubaa lii defal naa Sëriñ Tuubaa laa rek nga daal di ciy continuer yow kay doomi seex bi ndegam ci ànd gi Sëriñ Tuubaa àndoon ak sa maam ci ngay xutti mbubb ci ngay xutti tubéy ci ngay jëndi dàll ci ngay jënd oto ci la la soxna di yombe ci ngay am kër doo loo bëgg ñu defal la ko ah waaw taalibe bi muus tamit kay nag wax dëgg yàlla taalibe bi muusit kat nag mën naa bañ a gëm Sëriñ Tuubaa sax waaw mën na ko def ab toolam bu muy dem di góobi rek waaye fekk sax ngëm nga demewut noona boo demee ca xol ba sax demewut noona waaye nag ndeysaan ba ma fi gisee ko takk téeméeri junni di ko joxe addiye ngàbb ko ci loxoom dikk di ko joxab sëriñ addiye indi télévision ba ñu di ko télévision ma gis ko ci internet bi laa ne kii moom mu nitigu àddina pire la kii moom sëriñ bi daaru na toog fi mu toog tasaare xaalis bi maye ko jox ko ñeneen ndax kaa leen gis li may def doo nga li ci jublu takk sa téeméeri junni di ko jox sab sëriñ defoo ko ci enveloppe def ko xaalis sab noonu takk ko ba noppi ñu di la film nga di ko joxe yow da ngaa yab sa bopp yab sëriñ bi nga koy jox sëriñ bi nit jox na ko ay millions te kenn gisu ko di nit jox na ko sek ay 200 millions 300 millions te kenn gisu ko di nga takk simple 500 000 di ko jox sëriñ ñu dina télévisé te loolu gis nañ ko fi ñu di ko waree keroog dama ko waree ba tey ma ne kii nag moom saaye réenoo la meñ ni man waaye nag wax dëgg yàlla li may dof nag maa ko tane ndax am na yoo xam ne jaru ko waaye yéen daal yéen a ngoogu dee leen joxe xaalis bu doy di jëndi oto dajal di takk ay millions di ko jox di jëndi ay oto ndax loolu ñu koy dalee mu wax ko yàgg na te boo xoolee fa mu ko waxee kilifa nga fa tam man defe naa rek sax kooku ni ma ko gisee xar kenn moom boobu bu bokkul daal di xulóos dana ma jaaxal bu ci bokkul ci guñe it am na luñ bokk ndax man samay sëriñ moom dama leen di xam ba xam seen doom yi bàcce rek seen doom yi mu pàcc sax dama koy xam boo leen gisee daal di xam waaye daal gis naa fa koo xam ne daal nuru bu mel na ni daal bokk la ak waa daal xulóos dara fa mu doon waxee loolu naan ba sàcc ba duggee ci ak nag ba gars yi dàq ko mu làq ko ci Sëriñ Tuubaa seexal ko ci saase mu wëlbati ko jàkkaarloo gars yi yëpp wëlbati ko sukk ne ko aslamtu nafsi doon ay dongoom booba fañ ko doon waxee noona ku ko mën a fittas si ne ko hey tuuke waay loolu bu ko waxati amul fenn amul fuñ ko bind te kenn gisu ko fenn waaye dañ koo bàyyi mu wax ba ne xaaw loola yàgg na loola kañ la woon kenn xamul kañ la woon xool leen archive ba kañ la ko waxoon léegi ba léegi si tey yàlla xam doy na daal Sëñ Bàmba daal géej gu ànd ak ki jarañam laa ki coof moom ko am sax mbaal sànnil rek keroog ba may wax loolu laa wax dama ne bu Sëñ Tuubaa dikkul woon itam nun li ñuy doon nañ ko ba noppi sax doon nañuy jullit Muhammadu la fekk sunu maam tuddul doon ab jullit loolu kay ngëneel loolu ku ko gisul gisoo dara li tax nag yéen seen maam topp Sëñ Tuubaa dafa xamoon waaw da ngeen doon xool ginnaaw da ngeen doon xool nag nun nuy xor-xoral bu ngeen gisee nen a ngi nii waaw ngeen topp Sëñ Tuubaa njëkk dem xam-xamal leen ko may waaye li ngeen xam ba jiitu ci Sëñ Tuubaa bu ko suñuy maam xamoon di ñëw leen fay jiitu fuuf waaw waaye nag loolu moom amul solo yan yàlla tëdd ci ñëpp tëndu ki sellal ngeen góorgóorlu daal ba bañ a doon sëtëb seex bañ a doon doomi seex sëtëb seex mën naa dem safara doomi seex mën naa dem safara ndax doomi yónent dem na safara da ngeen di fexe ba doon seex man seex a ma intéressé waaye doom ja intéressé wu ma sët ba intéressé wu ma ndax wàlliw moom buur lay jur bandi rek kenn tanewul ci di àdd ci kaw sëti seex si rek dajaloo di tontu Gana te mere ko lool Gana moom man li mu wax ànduma musuma ànd ak moom sax waaye ñoom ñii laa bëgg a waxal rek Gana nu mel tey yéen rek xëy tey ji nag bu waxee benn baat ngeen di ko attaqué balaw seen bopp ngeen waroon jiital ndax Gana moom nu mu mel yéen ko def ni mu mel yëpp yéen a ko def wax dëgg yàlla moo nekk kenn koo xamante si nii daa fee ijji jàng seeni histoire di leen waxtaaneel seeni maam di leen taggal seeni maam di waxtaan ay karaama yéen ñëpp ngeen teg ko ca kaw ko amul màggal Gana doog nga xëy woo gis ngeen borom xam-xam yi ci yoonu murit yaatu bari lool fees dell bari xam-xam lool man laa waxal lu leer waaye doo dem benn baas bañ fa waxtaan kenn du fa waxtaan cant bu ngeen am wala màggal gu ngeen am du ngeen ca woo kenn borom xam-xam yaa ngi fees dell ci yoonu murit
buñ leen wooyee man leen waxtaanal thème yu am solo yoo xam si ni nit ki bu fa jógee dana jariñu waaye déedéet du ngeen ko def Ngana mii ngeen daan woo seen baas yi yéen ñooñ ñëpp leer na ma ñu ci bari Ngana taxaw na seen baasu maam waxtaan fa taggal leen seen maam waxal leen karaama ya nangam ba tey yàlla def ko ni mu ko def taal waaw yàlla def ko ni mu ko def muy waxtaan ji mag ñi ba ñu bari xam ko ci loolu tey jii nag lii mu wax yéen ñëpp ngeen taxaw mere ko ci nag een ko ci na ngeen njëkk a een seen bopp diwaankat yi wax yëpp daal ngeen jox leen nopp di wax lu ne ngeen defal leen ko ak borom xam-xam yi nga xamante si ni ci yoonu murid lañ nekk jàng ba xam xam-xam bu sell am xam-xam bu xam kenn natabliwu ko ña nga toog seen kër toog kenn waxloowu leen kenn ñemewu leen a waxloo sax ndax xam nañ ne bu ñu leen waxloo lañ leen waxloo du leen arrangé yéen nag Ngana daa nekk seen bâche yi di tagg seen maam guddeeg bëccëg di wax ay karaama ngeen di daan di ko jox xaalis ba mu fees dala ko xaalis tey ji génn wax benn baat ngeen bëgg a dal ci kawam bu leen dal ci kawam na ngeen dal seen bopp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bokki jullit yi bokki taalib yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara seen mbokk Gana Messere Maxtaar audio bii nag li tax ma di ko def dama génn sax nekk bitim réew waaye kon may toog ci jataay bi may toog mooy wax jii ma wax dafa mel ni dañ koo bëgg a jël yóbbu ko ci foo xam ne yóbbu ma ko mooy yóbbu ko ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba te doon ko liggéeyal bëgg a jël wax ji yóbbu ko ca ngir jublu ne Gana daf leen di sobantal wala daf leen di doyalal te loolu la ma ca waxoon laa ci waxaat mësuma koo def te duma ko def te fas yéene wu ma koo def it ndax man mësuma wax Serigne Touba te tudduma leen mënoo waxtaane Serigne Touba it te boole woo leen ci tey ñoom kenn ku ci nekk kër gu ne boo fa duggee xam ne wëllëre woowu laa séq ak moom kon nag wax jii de kenn du ko yëkkati bëgg koo yóbbu tasaare ko ci adduna bi jublu ne Gana ngay xas mag ñaandoon ak Serigne Touba wala mag leen di ŋàññe bëgg caa ubbi bunt loola du ca mbooleem sëti seex yi ak seex yi maa ngi leen di jégalu maa ngi leen di balwaaq te xam ne kenn ku ci nekk diwee sa maam na waaye ku ma leen gën a bëgg ñoom mag ñi amul te xamal ngeen ko seen bopp xamal ngeen seen pas-pas ak sama yitte ci ñoom it kon bu saytaane bëggee jaar ci lii kama jàmmaarool di wax ñu bëgg faa jéggi loola te li ma naqari ba may taxaw kenn ku ci nekk ci yéen boo ko yëgoon xam ko mu naqari la kon man la ma doon xeex laay xeexaat mooy wax ji benn magum Serigne Touba mu àndoon ak Serigne Touba di ko liggéeyal sa njaboot ne ci yoon wi di liggéey moo wax ci jëmul ci yow maa ngi leen di jéggulu nag mbooleem ku ko dégg te doon sëtub mag mu naqari soxol nga jàpp ne dama laa offensé wala wax ji dama koo jëme ci yow maa ngi lay balu ak maa ngi lay jéggulu ngir jëmmi Serigne Touba waaye ngir jëmmi sa maam jooju nga xam ne tax na soxol yëkkatiku maa ngi lay jéggulu di la balu ak seen mbokk Gana Messere. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.